xam nga Pastef moom nee nañ résultat yi mu ngi suñu ginnaaw résultat yi mu ngi suñu ginnaaw pare nañ ci ñun dès commencé nañ def tirer suñu bilan xam nañ fan la ñu am problème xam nañ ni commune rurale yi la. ville yi moom daanaka jarul nga fay campagne nit ñi ñooy votel seen bopp sanctionnel seen bopp li nga am problème rek ñu am ko problème te xam ko ñun ñëpp mooy àll bi dañ cee war a dugg. il faut ñu porter lan la président Ousmane Sonko programme am 2019 ak programme bu bees bii ñu war a tëgg ndax affaire Ukraine bi dafay changer suñu programme Covid bi dafa changer suñu programme fekk si ñu ci la ñu waxoon ci suñu programme mooy souveraineté alimentaire dañ ko war a am. plus que jamais Covid bi dañoo dëggal bi ñu gisee ni y a une crise d'approvisionnement ci Covid bi mu amee ak crise d'approvisionnement ak guerre Ukraine bi. dañoo war a xam ni suñu ceeb mënatuñ ko jéggaani suñu diwlin mënatuñ ko jéggaani suukar mënatuñ ko jéggaani am na fi nag ceeb diwlin suukar yëpp am na ci dëkk bi ñun ñoo amul autosuffisance bi rek mais am na fi donc loolu mooy tax ñu war a dugg quand même ci àll bi expliquer loolu expliquer le projet bi président Ousmane Sonko am ci wàllu foncier suñu foncier duñ ko joxati ay multinationales dañ koy delloo agriculture ñu nit ñi nañu approprier le programme de Pastef pour waa àll bi jàpp ma ni ku ko lire mën ngaa bàyyi Pastef li ci des mooy mobilisation bi comité yi xaalis bi dañoo soxla xaalis képp ko ne la di nga campagne yow mii xam nga ni man mii sollicité woon naa la de la part du candidat Birame Souleye Diop pour que Thiès ñu sécuriser suñu vote suñ ko deful woon xëy na boo moytu li dal waa Louga ak waa Ndar dinañu dal ngeen lancé woon nañ benn fonds boo xam ne uniquement c'était pour sécuriser le vote nit ñi soxla nañ xaalis képp ku leen wax duñ soxla xaalis moom mënul ñàkk du pour jox ko nit ñi mais logistique président Ousmane Sonko am na xëy na tournée bu muy waajal boo xamante ni comme que moom nekkul député am na jot liggéey ba muy liggéey Ziguinchor nit ñi gis njariñam mais am na tournée boo xam ni da koy def te dëkk bu mu dem dina fa def temps bu doy période non électorale la dinañ am temps restructurer le parti nit ñi financer ko financement bi daal bu ko kenn xalaat ñu jóge ci gouvernement li nga xam ni nag war ngeen ko bàyyi xel dans le financement mooy éviter financement boo xamante ni da ngeen koy joxe n'importe où il faut que le financement bu leen nangu ay nit di collecter Pastef Macky Sall bunt boobu la bëgg a jaar pour dissoudre ñu financement bi nañ ko def su dee bokk naa la na ñëpp orienté wu ci bokk naa na nekk loo xam ni structure parti bi la wala nitu parti bi ñu xam ne habilité nañ leen pour ñu jël ko bu ñu tas suñu doole na ñëpp kiyandoo parce que ñun xamuñu kat moo joxe cellule bu joxe 1 milliard ak ki joxe 200 000 ñun engagement bi rek moo ñu amal njariñ waaw te nit ñi nañu ñëw investir ñi nekk ci Sénégal nañ wàcc si ku fi ñëw ci diaspora bi vacances sensibiliser jëlal sa répertoire nga commencé togg say mbokk wax ak ñoom ni leen dañoo bëgg ñibbisi Europe dëkkatuñ fa metti na ci ñun suñu réew am na lépp dimbale leen ñu ñibbisi ñun ñu leen di dimbale ni ngeen ñu mën a dimbalee mooy jàppale leen président Ousmane Sonko utal leen ay carte d'adhésion ñuy ñëw ci cellule yi ñu leen di former ñun soxlawuñu ku ñu votel dañoo soxla ku ñu convaincre ba nga xam projet bi ñi xam projet bi yëpp dëggu gi ñu àndal ngeen àndal ko ngeen xam ni président Ousmane Sonko tey Pastef li mu am du alal du dara ay militants yu engagé la am lu tax militants yi engagé mooy dañoo réunir ñun ñëpp daa am lu ñu boole malgré nos différences ak divergence mooy projet bi lañ comprendre ñi si des nag ko mënoo cee woo kenn laaj militant am lan mooy sa projet waaye danaan la waajee ma neex rek ñun nag projet bi lañ topp ñu Ousmane Sonko nañ góorgóorlu ci projet bi nañu xam ni dañoo war a dugg ci àll bi on a besoin de tout le monde foog ñu defar nit ñi bale su jotee ñu bale mbedd yi raxasal leen ko former jeunesse bi dugg ci àll bi ba pare financement bi jot na TV foog ñu dimbale ko mu am doole donc bu dee Pastef laajte na nañ xam ne du pour noose du pour dara mais xam nga pour ñu defar ko la président Ousmane Sonko daa war a def tournée bu am solo au niveau national ak international dina leen seet si waxtaan ni ngeen def diaspora bi surtout yéen macha allah ni ngeen def Macky Sall ci diaspora bi suñu xol xamu leen sax niñ ci kontaanee da ngeen ñëw siggil parce que ñëpp nee nañ ku diaspora bi gañ gis nga Madiambal loolu la wax nee na Macky Sall erreur bi mu def 15 députés yi mu def diaspora te xamoon ni da koy ñàkk beneen yoonee na dindi 15 députés diaspora bi jox ko waa Fouta ak Fatick nga xam ni ñoom dañ koy votel mu yokk seeni député ñoom déjà acté nañ ni 15 députés yi dootoo leen ko amati ndax toroxal bi ngeen ko toroxal donc nañ ci góorgóorlu c'est extrêmement important mobilisation wàññi coowal renouvellement su amatee maa bëgg a nekk lii maa bëgg a nekk laa
ngir yàlla war a suuli maa ngi koy ñaan militants yi Ousmane Sonko chance bi mu am mooy ñun dañ ko war a protéger kilifa la goo xam ne suñu bàyyee mu dugg ci lan moo tax ñaar ñii di xëccoo kii def bloc kii naan damay def vote sanction loolu da ngay ñàkkal fayda sa kilifa. ñun suñu projet 2024 la problème bi ñu am Macky Sall la tudd na nit ñi am esprit de cohésion et de dépassement patriote yi et don de soi bi mooy ku soxla nga joxe bu ñu xëccoo ci renouvellement fenn maa bëgg a nekk coordonnateur maa war a nekk communication maa war a nekk trésorier yooyu na nekk suñu sujet ci panel yi na nekk nañ ko ubbi panel yi ci xam-xam nañ ubbi panel ci franc CFA buñ ko bàyyi nañ ubbi panel ci souveraineté numérique ñu xam lan mooy suñu données yi ñu jaay lan moo tax Sénégal jox aéroport am Turquie ku dugg ñu xam yaay kan lan moo tax ay étranger ñooy defar suñu passeport yi jël suñu empreinte biométrique ñu xam ñaata doom nga am kan moo bokk ak yow ndax données yi dañ koo jaay saax-saaxe ko suñu ressource zircon bi lu tax muy dem nit ñi àll bi war nañoo xam zircon bi leen di romb nu mu tudd ak lu muy def jàpp naa ni ñu dëkk jogo bu ñu xamoon lan mooy zircon ak nu ñu leen naxe zircon bi di leen yomb kon jàpp naa duñ bàyyi benn train génn fi panel yi na ko xam-xam lal poser leen les vraies questions sur le franc CFA sur la souveraineté Afrique nan la war a wax ba dellu est-ce que dañoo war a continuer nooteel gi yooyu moo war a nekk li ñu yor 2024 amatul enjeu mais parti yëpp dañuy toog di nelaw ñun nag fa la ñuy yeewoo dugg àll bi soxla nañ xaalis soxla nañ massification soxla nañ ay idée soxla nañ ci yéen xam-xam yéen ñi dëkk Europe yéen ñi nekk ci diaspora bi lu bëree bëri xam ngeen ko gis ngeen ko ci wàllu mbalit gisu leen fa mbalit gis ngeen ko ci assainissement soxla nañ fi ngeen di liggéey usines yi ngeen nekk xam-xam ya fa nekk soxla nañ ko ci projet bi ak bindum programme bi donc vraiment maa ngi leen di remercier di la wax ni mobilisation bi est générale léegi la commencé ñun dañuy jóg bu amul enjeu ñun élection rek tënkuñu donc ne ko ñëpp bàyyi xel on a vraiment besoin de vous tous on a besoin encore une fois d'une mobilisation exceptionnelle boo xam ne dañ koy def ci jàmm ci fraternité mooy loolu mooy Pastef ci xool Afrique xool suñu continent wàññi coow wàññi problème